Sen épice Habibi Touba Technoplus Vie naturelle délice d'Eden Biscuit Dimbaya Siwal.net Sunu Info Modou Sac Touba marché Ocass Héro di jaay bépp xeetu sac ñoo leen gunge ci safaru Baay Seex Modou Seex la mu daj tey ba jàpp nag waa Bamba rekk ko jar moom mi julli gal waa Modou Seex la mu daj tey ba jàpp nag waa Bamba rekk ko jar moom mi julli gal waa dëkk baa ngi ne dell ak jigéenu ak góor kenn desul Kolobaan ak Jiwaalo ak Mbuur waaxu yomb fi sàkkaa di jéema daw xel xeet yépp a ngi ci diiwaan bi njaago ak pël Seex Bamba yaa kennal borom bi jeewal tukki ndar ñibbi seek ndam yi may ñu xéewal génne réew mi ci bekkoor fegal nu bàkkaar jàlle xeetu Muhammad wolof yi ak naar bàkk yàlla lu kenn dul xalam ci ab yaat tagg sang ba ay ton ayaaka neex baat yeesalaat la fi ràppoon ba samp ay seex benn léey li nga bënnee ndabul xuloo xeex yeesalaat la fi ràppoon ba samp ay seex benn léegi li nga bënnee ndabul xuloo xeex waaju xam ku la xam sax ku xam ko doy waar maarifay li nga nàndal sa ndaw yi ñuy waar waaju am ku la am sax ku am ko doy noos nan la am ku la am yit ñu fab ko def nuus waaju am ku la am sax ku am ko doy noos nan la am ku la am yit ñu def ko sun poos koo tafli ku mu taflil tofal ko ay ndam taf nu barke nu ànd ak ngërëm yi fun jëm soxna jaara sa mbay maaka nangu barkeel yaa waral waratun mbaam di dàqi barkeel soxna yépp lañu semboon nga mooñ ba tey weer tey ku beew ndeke baayam ba yaa ko may reer moo yàlla foo sàkkee gi lekk karaama xotti baax la ci dunyaa di fekk malaama fekkewul sunu gàccaa taxaw di seetaan bàyyi wun ñu ne laccax di wër di ñeetaan mooy defar sunu ren ji jagal na sun daaw fun jàqe mu ne jal lañ ne Bamba moo gaaw ndax du mooy ka fi yéegoon ci alburaq waay mbaa mu doon ka ko wommat baqaa ba xawsaay mbaa mu doon ka ko wommat baqaa ba xawsaay kiy jafal ki ñu niital di làmp faala kenn xamul mooy siinam ka bind baala booya boo ne ko maa ngi te jox ko mbir yaa ndax mu soppi la tànneef nga toog ca mbër yaa way ko yóbbu na saw tur ba réewi siina tab ga tax na ba say may di tuuri siina booy xalam di ko riitil ñu may la téeméer waykatam ba du jeexal daloo ki jasneer mbooti biir yamu lay wan du ay xayaala lum peese du ko mankel du xiili xaala def nu jant ci njolloor ñu tiimi laxyaar suukaral sunu kàddoo ci dënni abraar gudd fantexe wërsëg wu ànd ak wér fun ko fii dana leetee nga jox ñu sun cër xumbalal sunu kër yi te may ñu dépasse neexalal sunu màggal ba ñuy mayey paas xumbalal sunu kër yi te may ñu dépense neexalal sunu màggal ba ñuy mayey paas may ñu jéega ki daara ak njabootu quraan may ñu leer ak raw xandi nangu sun ñaan fekkawaat ati at nag di topp Baay Seex ak Moodu mi ñu jox mbég mu ëmb bànneex ay ca boog nañu partager way yi muy naaw kullu aami wa antum bi xayri caaw caaw kullu aami wa antum bi xayri caaw caaw allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam màggalu jàmm ak tawfeex Kafer ba Congo sa réewi bongo ne leen ko gongo safaru Baay Seex la ki Baay Seex la